أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أهل الرضوان والتمكين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير السيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu niki noonu rek la ñuy àndaat ak yéen ci seen yóbbalu suba si waaye comme dañ ko baaxoo defee muy saar bu bari ay njariñ lool muy suratul fatiha nga xamante ni ay ngëneelam kenn mënee su koo takk waaye kenn mënee su koo lim mbokk mi waxoon naa la bokk na ci turu suratul fatiha ñu koy wax as-saafi te mooy saafara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ku suratul fatiha mënta saafara ak suratul ixlaas dara mënu laa saafara ci kaw suuf dafa am benn waay bu ñëwoon ci sëriñ bi ngir sëñ bi faj aajoom bi mu dikkee sëriñ bi bindal ko suratul fatiha ni ko boo àggee nanga ko sangoo waa ji dem ba ca yoon ba daal di tàkkar ni fooy bi xool muy fatiha mu ñëw dellu ci sëñ bi ni ko xanaa dangaa juum man de suratul fatiha ga ma bindal mu ni ko juuma fatiha laa am mu ni ko waa sëñ bi fatiha ñépp ko mën mu ni ko bindal mu bindi fatiha mu ni ko booleel ñaali fatiha yi nga dem lakk ko mu boole fatiha bi ko sëñ bi jox ak fatiha bi mu bind moom fatiha am laataa muy jige taal ba fatiha am lakk na waaye fatiha bi ko sëñ bi jox lakkul sëriñ bi ni ko delloo ma sama fatiha mu delloo ko fatiha bi mu ni ko ku yàlla narta dimbali kenn mënu laa dimbali jugal nga dem kon gis nga mag ñi ñoom lépp loolu leen musaana jaaxal ci faatixa lañ ko daan fajee ba tey ju dikkaat ak yéen ci seen naafila bis bi ku ne xam na ni tey jii mooy juróom benneelu guddi waaye nekkoon ñaari rakan bu ci nekk suratul faatixa ak fukki ixlaas ak ñaar te mooy 12 xul huwallaahu ahad waaye képp koo xamante ni julli nga ko mel ngeen ni ku julli junni rakan si sunu maqaamatul ibrahim waaye mel ngeen ni ku julli junni rakan ci masjidu makka waaye mel nga ni ku saraxee junni dërëm yoo xamante ni daf laa lew waaye mel nga ni ku leel junni nit yoo xamante ni dañoo xiifoon te boo ñaanee yàlla suñu borom nangu ñaan googu waaye mel nga ni ku fekkoon xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp wóor nga dogal leen kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu